bismillahi irrahmani irrahim assalaamu aleykum ñu ngi nuyu mbokk jullit yi fi teew ñépp di leen ziyaara ci weer wu tedd bii di shahru ramadan waaye di leen baalu xaq te di leen baal waaye di ñaan yal na nu yàlla boole jéggal yal na nu yàlla bokk nangul lépp nun ko jaamu ci koor gi waaye defal lu ko yiw defal lu ko ay ngëneele ki yërmande ci barke sang bu tedd bi nga xamante ni moo di xalifa mawlaay Cheikh Ahmad Tijani fi nuuril azam mawlaana Cheikh Seydi El Hadj Mohamed El Cheikh ibnu Ahmad ibnu Mohamed at Tijani Chérif radiallahu taala anhu mu mel ni ci moom rek la ñuy teg nuyoo bi ci loxoom mu jàlle leen lu ko ci mbooloom la jeunesse consciente de la dairatul imani di suñuy mbokki bopp tabarakallahu di dellu siwaat rek ci njàngale sang bu tedd bi njàngaleem yu yaatu yi nga xamante ni jamono ju nekk rek ñuy mën di ci taataan waaye di ci for la nga xamante ne mooy pepp ya rek ñu koy faral di waxee di ko delloo ci diggante fàttaliku ak fàttalante ci suñu biir fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin tabarakallahu mu mel ni dañu toog ba mu yàgg nu dégg benn kàddu nu dégg kàddu goo xamante ni kàddu xayba la kàddu gaa nga naan bi izni llahutil bas bi izni nuurul saatiri bi izni muhammadul habibi bi izni cheikhu tijani muy kàddu gu kawe waaye di kàddu goo xamante ni noppum yi nu ko fii bi izni lahutul bas bi izni nuurul saatiri bi izni muhammadul habibi bi izni cheikhu tijani mu nekk loo xamante ni ub na nopp ndaxte nag kàddu xayb la waaye comme tabarakallahu yàlla dafa dogal ni du ñëpp ñooy dem xayb du ñëpp ñoo xam la ne xayb waaye yàlla am ci ay jaamam yoo xamante ni wan na leen la nga xamante ni moom la nëbb ca biir xayb nu ni kon nanu laaj sang bu tedd bi Seydi Mohamed El Cheikh nu ni lu tax nu ni parce que moom mooy le témoin oculaire de l'histoire sainte waaye nu ni aussi moom mooy le témoin de tous les événements waaye mooy aussi l'argument du ciel ñu ni kon bu kaddu jógee xayb nopp dégg ka te xamul la muy tekki ak lu xew dafay jaadu mu interpeller ki nga xamante ni moom la yàlla yombal ci moom jàppandal ci moom mu mën a dem xayb di xam la fa xew di jëli la fa am dinu ko indil ñun waa shahada dinu ko nettali bin ko laajee kàddu googu Seydi Mohamed El Cheikh mu ni kàddu googu noonu wax nga dëgg kàddu xayb la ndax ci benn événement la xewee boo xamante ni événement bu yàgg la événement boo xamante ni jiitu na sax juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko xanaa kon de loolu yàgg na mu ne kay ndax événement boobu jiitoo na juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tollu junni weer lu tollu junni weer ndax xew-xew la woon boo xamante ne ma nga amee woon ca xayb sang bi ni dañu toog bés benn guddi yàlla woolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te booba fekk na yonent bi gane seegul àddina yàlla woo ko ba yonent bi ñëw
mu ni que dafa am ay kaddu yoo xamante ni yu ma bëgg wàcce jaarale ko ci yow la waaye ci monde shahada lay doon ay kaddu yoo xamante ni yu ma wax la fa seene la ko jox boo wàccee war a doxal sa mission ca monde shahada yonent bi ni ko maa ngi lay déglu yàlla daal di tàmbali ni bismillahi rahmani rahim alif lam mim ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون توبكو ديكو جانغ موم يالا diko jàng ba minal jinnati wan naas kon nga mën ci dégg ni kon yàlla kaddu yooyu mu doon dénk yonent bi ay kaddu alquran la moom la doon dégtal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bien avant lu jiitu yonent bi di gane ci àddina yàlla convoqué na ko woo ko ba mu ñëw mu jàngal ko alquran diggante baqara bannaasi comme ni ko kaamil bi indee yàlla ni ko kàddu yi laa la bëggoon dénk bu ko defee nga doxale ko sa mission ci monde shahada yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca jamono jooju mu daal di woo Seydina Jibril alayhi salaam ni ko comme yow yaay porte parole yàlla ci monde shahada te am na ay kaddu yu ma yàlla dénk yoo xamante ni war nañ ko wàcce ci monde shahada te yow yaay porte parole bi ci yow la war a jaar kon da ngay ñëw nu xool fan lañ war a commencé bu kaddu yi waree wàcc ndax yàlla dafa ne yonent bi kaddu yi du dama la koy wàcceel nii rek une bonne fois nii déedéet dama koy wàcce ci yow au fil des événements maanaam lépp lu xew rek ma xool aaya ba mu méngool ma wàcceel la lu xew événement bu jot ma xool la ma la ca war a wàccee ma wàcceel la ko mais du lu ma lay wàcceel nii rek une bonne fois pour toutes looloo waral yonent bi woo Seydina Jibril ni ko kon nanu xool ban aaya la nu war a mën a njëkk a wàcc waaye ci noonu rek xatmiya bi daal di génn Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani mu ni moom mooy xatmiya yonent bi ndax fépp fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci biir leer ya lu mu sore moom moo koy protégé mu ni bàyyi leen ma tànn mu daal di jàng moom itamit tàmbalee ca suratul baqara alif lam mim zalikal kitaabi di jàng ba minal jinnati wan naasi waaye mu xool ci biir mu gis sa benn aaya boo xamante ni mu ni yonent bi xam naa ne aaya bii daal dana méngoog monde shahada est-ce que duna tànn aaya bi yonent bi ni ko ban aaya la mu ne ko bismillahi rahmani rahim iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqa al insana min alaqin iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam allama al insana ma lam yaalam ni tey yi laa tànnoon pour na njëkku ko wàccee ndax dina méngoog dund ni monde shahada yàlla sunu borom daal di ciy d'accord Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani daal di transformé soppi leeram def ko benn étoffe bu verte def ko benn étoffe bu vert clair moom Mawlaay Cheikh daal di soppi jëmmam mu nekk étoffe bu vert clair yàlla sunu borom daal di ciy bind aaya yi nga xamante ni moom la ñu jàng léegi di iqra bismi rabbika alladi xalaq bind ko ci ba allama al insana ma lam yaalam nu xam ne kon yàlla d'accord na ci aaya bii nu njëkk ko wàcc Mawlaay Cheikh mi transformé woon nekk étoffe bu verte bi ba yàlla bind ca aaya yooyu étoffe bi daal di transformé wu nekk benn boule de lumière
di défilé ca biir alam ba waaye ba muy défilé ca biir alam ba ma nga naan bi izni lahuutul bas bi izni nuuru saatiri waaye comme Mawlaay Cheikh dafa am ñu noo tuddee cercle restreint bi nga xamante ne moo di ñeenti axtaab yi nga xamante ne ñoom la ñu wax xutbul axtaab yi sang bi jàngale ko ñuy cercle restreint wu Mawlaay Cheikh Ahmad Tijaani nga xamante ne fu Mawlaay Cheikh nekk ñoo nga fa nu daal di wër bul ba ñoom itam naan bi izni Muhammadul Habibi bi izni Cheikhu Tijaani loolu moo indi kàddu googu jóge woon a xay yàlla sunu borom subhanahu wa taala daa di ni nag alquran kon bu demee bay wàcc ci monde shahada doxalin bii nga xamante ne moom moo am fii tey doxalin bii moom laa bëgg mu amee noonu ca monde shahada bu yonent bi demee ba ganee àddina ba alquran war a wàcc ci moom doxalin bu mel nii laa bëgg mu amaat foofu noonu yàlla nag ni guddi gii kon moom la ñu tudde alqadr mu di guddi laylatul qadr sang bi ni en réalité guddi laylatul qadr nii la demee ca kaw waaye loolu dafa nekk partie bi nga xamante ni maanaam partie officieuse bi la mais yàlla li mu leen netteel ci alquran dafa nekk fi nga xamante ne mooy domaine officiel ci bismillahi rahmani rahim inna anzalnahu fi laylati alqadri wa ma adraka ma laylatu alqadri laylatu alqadri xayrun min alfi shahri tanazzalu almalaikatu warruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'i alfajr li mooy domaine officiel bi nga xamante ni moom la yàlla nettali ci alquran ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna anzalnaahu wàcce non ko fii laylatil qadri ci guddi laylatul qadr ñun yàlla wàcce nanu alquran fii laylatil qadri ci guddi laylatul qadr ni yonent bi wa ma adraka ma laylatul qadr dafa mel ni sax nettaliwunu la wala jàngalunu la wala xamalagun la luy laylatul qadr nu toog di xaar yàlla nettali leen lan mooy guddi laylatul qadr en réalité yàlla nëbb leen ko wax leen yiw bi yàlla daf leen nëbb xaqiqa laylatul qadr bi waaye wax leen yiw bi nga xamante ni moom moo nekk ci laylatul qadri ni leen laylatul qadri xayrun min alfi shahri guddi googu nu naan laylatul qadri xayrun moo gën min alfi shahri ci junni weer léegi nga mën ci dégg ni junni weer yooyu noonu yàlla di wax mooy junni weer yi nga xamante ni moom moo dox ci diggante guddi googu noonu la xewoon ca xaybu ak guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganesee àddina ci diggante bi junni weer moo fi dox yàlla daal di jël kon adat ba muy junni weer ya def ko mu doon yiwu guddi ga def ko mu doon yiwu guddi ga moo tax mu ni laylatul qadri xayrun min alfi shahri moo tax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganesee àddina ba nu war ko yónni ñu ni kon li yàlla waxoon ni bëgg na bu alquran dee wàcc ci moom mu demee comme na mu demee woon te xay ba ca guddi xadar ga xewoon foofu waaye dafay am loo xamante ni waa monde shahada duñ ko attan bu ko defee ci biir axsaab yooyu nga xamante ni ñoom ñoo waroon buul ba ànd ak buul ba di zikr nan bi izni muhammadul habibi bi izni cheikhi tijani axtaab yooyu ci seen biir
am na ku noo wax Seydil Hadji Malick Sy ñëpp xam ko ci axsaab yi moom moo mujjee def scénario bi nettalinu li nga xamante ni moom la xewe woon ca ba alquran de wàcc ci yonent bi ca aaru Hira Maodo ni min baadi taa'in wala min summa sittati ashhurin ra'a kan filaaxi subhi lam yahimi wallahu arsalahu lil aalamiina hudan wa rahmatan iz mada jazlun bila wahami fi lyawmi isnayn fi shahri lmuazzami iz li abrawi zamada 20 min umami mu ni nag wa kaana bat'an ala xubbil xalaayi ila an jaa fi lxaaru ruuxul quds lam yanami ñu ne ka lan moo fa xew bi jibril alayhi salaam ñëwee fekk yonent bi ca aaru Xiraa fa mu daan tëdd ca kaw moo ira ndax fa la yonent bi daan dem di fa wéetal yàlla moo tax Seydi Hadji Malick Sy ni bi yonent bi demee ba am 39 ans yu tegal 6 mois min baadi taa'in ta daf lay jox 9 wala min lam daf lay jox 30 nga additionné ko mu jox la 39 mu ne kon bi yonent bi amee 39 ans summa sittati ashhurin te yu tegal 6 mois raa kan filaaxi subhi lam yahimi si la gis Seydina Jibril wàcc ci moom ca moo ira di ko indil alquran mu ni bi Jibril ñëwee wa xattahu li buluuxi jahdi qaa'ilahu faqra wa qaala lahu ma zaka min nuzumi is karrara alxatta marratin yaqulu lahu iqra bismi rabbika anta xaatimu nuzumi loolu nekk scénario bi nga xamante ni moom lañu joué pour maanaam waa monde shahada mën a comprendre en réalité li nga xamante ne moo di alquran keroog bis bi muy wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la alquran wàccee ci yonent bi jibril bi mu gàddoo bi buul bi ñëwee muy buul bi nga xamante ni moo doon étoffe ba nu bindoon iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insana min alaqin iqra wa rabbuka al akramu alladi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam bi buul bi dee wàcc si ci guddi googu noonu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñeenti aqsa bi ñoo ngi ko escorté waaye biñ ko escorté ànd ak Seydina Jibril nu ñëw ba tim moo ira si la aqsa bi wax ni ñoom mënuñu wàcc si ndax ñoom juddooguñu ci shahada kon duñu mën a wàcc ci monde shahada mënaguñu éclaté buul bi kon na Jibril éclaté buul bi nu tàllal étoffe bi wan ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi daal di gis aaye nu interprété ko noonu pour permettre monde shahada nu mën a dégg réellement li nga xamante ni moom moo xewoon ci guddi googu noonu ca moo ira ca aaru Xiraa fa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wéetale yàlla naka la yonent bi daa di jógee foofu noonu daa di daw loolu yëpp ci mise en scène bi la wa aba murtaidan mimma yara fazaan wa qailan zammiluni tarfahu umumi yonent bi daa di daw dellu këram fekk fa soxna su tedd su na wax sayyidatuna Xadija bi mu ñëwee ak tiitaange ga moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nee na nu gis na lu mu musul gis nee na nu dund na tey réalité boo xamante ni musu ko dund ndax gis na loo xamante ni yéem na te xamul lan la mu ñëw ak njàqare ga waaye bi mu ñëwee ba ci këram fekk fa soxna su naan sayyidatuna xadijatun sakkanat bil qalbi qailatan lam yuxzika allahu fi daarayni la takimi xadija daa di koy dalal ni ka sang bu tedd bi dalal yonent bi ma nga ànd ak tiit ga di lox ñu ni sax dafa mel na girib daf ko dugg mu commencé di sedd ba naan zëmmilu nii sàng ma comme ku girib ni mu mel nga xamante ne dafa mel ne dafa am benn sedd buy nekk ci sa biir yaram
ànd ak tiitaange ga mu ñëw naan sàng leen ma Xadija daal di jaaxle waaye ci kaw dalam Xadija ni ka wallahi lam yuxzika allahu fi daarini la takimi ni ka yow sangu bu tedd bi ni nga rafete jikko kuy baax ba yegg ci yow dina dellu ndax baax ci yow la fekk baax kuy tabe ba agsi ci yow dina dellu ndax tabe ci yow la fekk mbaax kuy bëre yërmande ba agsi ci yow dina dellu ndax yërmande ci yow la fekk baax kon lam yaxzika allahu fi daarini la takmi maa ngi lay giiñal ni yàlla sunu borom du la seetaan mukk du la toroxal xaw ma lan nga gis waaye jàmm rek lay doon moo tax bu demee ba toog ak Xadija tourné gis Seydina Jibril di ñëwaat yonent bi ni ko ma nga ne di dellu si Xadija nag daal di nag utiliser li nga xamante ne moo di sagesse am daal di dindi mbusóor ga mu tegoon ca kaw bopp ba ni yonent bi ni ko dafa mel ne dellu na bu Xadija delloowaatee mbusóor gi ci kaw boppam Jibril di bëgg dellu si waat Xadija foqatuwaat mbusóor ga Jibril daal di daw dellu Xadija ni ko kon yow li nga gis du jinne du njuuma waaye li nga xamante ni moo daan dikkal ñoom yonent yàlla Muusa wa qaala naamuusu Muusa zaki fabtasimi ni ka na nga xam ni kat la daan dikkal yonent yi la jiitu te muy malayka yi daan ñëw ci ñoom yàlla daan leen yónni ñoom ñoo la dikkal ndaxte Seydina Jibril baraan na lu mu daan ñëw ci yonent yi di indi message yi nga xamante ni moom la ko yàlla sunu borom subhanahu wa taala jox waaye li nu mën a seede mooy li mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwu ko ci benn yonent yabun li aadama nuunun summa taa fa li nuuxin summa muusa li ibrahima addu bami yebun yaa 10 la ba 2 la muy 12 li aadama la ñëw ci yonent yàlla aadama nuunun 50 fois summataa topp 400 fois fari nuuxin la ñëw ci ki nga xamante ne mooy yonent yàlla nuux summa Muusa topp yonent yàlla Muusa nga jël 50 ya jox yonent yàlla nuux jël 400 ya jox yonent yàlla Muusa summa Muusa li Ibrahima addu bani mu ne ñëw na ci Ibrahima lim bu na wax addu bani baa di 2 mim di 40 muy 42 fois la ñëw ci yonent yàlla Ibrahima ñu ne ñaata yoon la ñëw ci yonent yàlla Idrissa mu ne daalun li Idrissa 4 fois la ñëw ci yonent yàlla Idrissa moom Seydina Jibril Isa xaasa yaa nee na ñëw na ci yonent yàlla Isa lu toll ak 10 fois waaye mu ni walil habibi kaddun alfan fala tahimi nee na ñëw na 24000 fois ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom Seydina Jibril ñëw na 24000 fois ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag muy jaaxal ñenn ñi waaye du jaaxal axtaab yi ndax axtaab yi ñoom xam nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mag Seydina Jibril ndax Jibril fi la ko fekk ndax ba nu laajee Jibril ni ko yow ak yonent yàlla aadama kan moo mag ndax fii boo ne ko mag nu ne la aadama ndax aadama la yàlla njëkk bind ko ci ban bi nu laajee Seydina Jibril ni ko yow ak yonent yàlla aadama kan moo mag mu ne aadama man maa ko mag ndax mage naa ko 2500 ans moom Jibril nee na magee na yonent yàlla aadama 2500 ans sang bi nee na waaye ma ne ko kenn du la laaj lan nga magee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bee la mag ndax wa innahu is arada allahu nashatana abana min nuurihi nuural nabil alamin lépp lu yàlla bind lépp lu yàlla amal mi ngi ko amale ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ki nga xamante ni moom la yàlla njëkk bind waaye moo tax mu daan faral di wax kàddum googu ana min allahi wal muminina min nii man ak yàlla la waaye yéen ak man la ana min allahi man ak yàlla la wal muminina min nii waaye yéen ak man la waaye tabarakallahu ci guddi googu yàlla sunu borom di nettali cadre officiel bi nga xamante ne moom mooy xew ci guddi laylatul qadr muy guddi gu jar a màgg di guddi goo xamante ni sang bu tedd bi dafay wax ni sax ku ko xam ni dëgg-dëgg mooy anniversaire u alquran ndaxte alquran mi nga wàcc ci weeru koor shahru ramadanu allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinati min alhuda wal furqan ñu ne alquran ñoo ngi ko wàcce ci weeru koor waaye gis nga li gën a màgg ci weeru koor muy guddi xadar googu nga xamante ni lu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan gane si àddina ñoo ngi ko daan wër ci biir at bi yonent bi demee ba gane àddina yàlla sunu borom jël ko dëxañ ko ci biir weeru koor nu ni kon nan koy seet di ko jeex ca fukki fan yu mujj ya waaye rawatina ci bis yu tool yi sang bu tedd bi ni ko yàlla may fekkee ba nga fekkee guddi laylatul qadr na nga ko màggale ak alquran ndaxte nag amul lenn loo ko mën a màggale loo ëpp alquran ndaxte nag mooy anniversaire alquran yàlla ni tanazzalul malaikatu war ruuxu fiha mu ni guddi googu noonu malayka yi daanu jóge alamul malakoot wàcc si ci monde shahada ànd ak ki noo wax malayka bu noo tudde ruux te ñu bëri di ko jaawaleeg jibril ndax ñu bëree ne noonu ruuxu mooy jibril sang bi ni leen def leen nank ndax bu ngeen amoon basiira ba mën a gis fee yi nga xamante ne moom mooy am guddi laylatul qadr di nga xam ni jibril du ruuxu du jibril dafa am ruuxu dafa am mu ne bu la yàlla mayoon basiira ba guddi laylatul qadr ba nga gis jibril di wàcc si ànd ak ruuxu nga xamante ne mooy malayka bi ëpp ci malayka yi waaye nga xamante ne ci xel wala dëkk ñaari bis yi lay génn mooy bisu laylatul qadri ak bisu yowmal qiyaam ñaari bis yi la ruux di génn ruux malayka la boo xamante ni ci xel wala dëkk ci benn xunt la nekk boo xamante ni bis bii moo ko mën a génne muy bisu laylatul qadri ak bisu yowmal qiyaam bisu yowmal qiyaam bu ñëpp génnee yàlla dajale malayka yi dajale nit ñi dajale jinne yi dajale lépp loo xamante ne lu mu bindoon la pare daal di woo malayka boobu tudd ruux daal di génn farankulaay bu farankulaayee mbooloom lu yàlla bindoon ci ay biir tànkam la ñuy nekk moo tax sang bi ni yàlla daf ko naw sax ba ni ko yawma yaqumu ruuxu wal malaikatu saffan laa yatakallamuna illa man azina lahu rahman wa qaala sawaban zalika yawmul haq nee na yàlla daf ko mujj naw ci rëyaayam ba di ko tudd ñu ni guddi googu ruux bu wàccee ànd ak jibril waaye ñoo ngay ànd ak délégation bu tolloog 124 000 malayka yoo xamante ne ñoom ñooy ànd ci délégation bi war a wàcc ci monde shahada bu nu ñëwee ba madinatul munawwara ca rawdu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ruux daal di tàllal loxoom seydina jibril ni ko jox ma drapeau bi nga yore muy drapeau lumière boo xamante ni ñoo ngi ci bind laa ilaha illa allah muhammadu rasulillahi ruux daal di jël drapeau ba samp ko ci rawdu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nu tàmbalee di zikr ñoom malayka yi mbooloo mu turu yàlla boo mës a dégg yu bokk ci asmaullahil husna yi ak yeneen yu ci bokkul keroog malayka yi daan ko zikr di ko zikr hatta matulail fajr keroog malayka yi dañuy fanaane di zikr di tudd yàlla hatta matulail fajr salaamun hiya moo tax sang bi ni guddi googu guddi jàmm la jàmm rek ca mën a xew bu ko defee bu nu demee ba fajar nag mooy fajaru yàlla ndax dafa bëri ñuy jaawale fajaru fii ak fajaru yàlla sang bi leeral na ko nee na fajaru yàlla mooy 4 heures du matin ñun nag sunu fajar mooy fajar gu xar mooy salaatu xayru mina nawm waaye fajaru yàlla fajar gi yàlla di wax ni jug leen ngeen ñaan ma may leen jug leen woo ma wuuyu leen nee na fajar googu 4 heures 0 la
nee na bu ñu demee ba 4h00 ruuxu daal di jàng ak jibril salaatul fatiha ak jawharatul kamal ñoom ñaar rek nag ñoo am droit ci malayka yi jàng salaatul fatiha ak jawharatul kamal ci foofu nag ngay yëge itam doole gi salaatul fatiha yi am ak jawharatul kamal nga xamante ni ce n'est pas destiné à n'importe qui mu koy jàng kon ñun bu ñu demee ba yàlla may nu si boole noog kilifa gu nu may salaatul fatiha duna ci tarbiya xanaa du nu def lu dul di ko sant du nu def lu dul di ko ñaanal yàlla yàlla sàmmal ko mission bi nga xamante ni moom la ko sangam bu tedd ba dénk di Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani muy mission axiru zaman di mission imam al mahdi alayhi salaam di ñaan yandoon yàlla may nu dund kaak moom yàlla may nu tal ak fekke nu koy ànd ak moom di ko ànd ak moom rek ba ilaa jannatul illiyina tabarakallahu salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu